noonu la yonte bi ak Abubakar demee jëm fa ñuy wax ci xunti mu ñuy wax waaru sawr am nañ fa ñetti fan jóge fa dal di jàll Suraaxa moo leen doon jéem a dogale waaye yonente bi ñaan ko yàlla ba suuf si jël tànki fas wi ba mu ñaan yonente bi ni ko bu ma muccee dinaa la bàyyi sama doot nekkati ci yow noonu la yonente bi jaar ci béréb bu ñuy wax Xudayd fekk fa Umu Maabat mu jaar ci xayma Umu Maabat bu dee bëgg a jënd ndawal mbaa soow waaye fekku fa dara lu dul benn gàtt boo xam ni làpp woos gu ëpp moo ko tax a des gannaaw mu sàkku ndigal ci borom muy soxna soosi muy Umu Maabat ni ko ndax mën naa ko rat mu ne ko lii bu ci dara nekkoon ci soow ñu rattal ko suñu bopp ni mu ngi noonu rattal waaye yonte bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko laalee mu daal di joox akum soow ci barkeb ci kàttanu yàlla ak barkeb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di jox leen ñoom ñëpp ñu naan mu doog a naan yonente bi mi ngi àgg Madina ci bisu altine di fukki fan ak ñaar ci rabiul awwal daal di fay ci béréb bu ñuy wax Quba la wàcc daal di sos jàkka jooji muy jàkka Quba la fa jëkk taxawal am na fa ñaar fukki fan ak ñaar fukki guddi ak ñaar door a jógee Quba nag jëm Madina ci yoon wi jullik ajjuma fekk ko fi mu julli ko moom ñu àndoon ci ay jullit noonu mooy kon julli googu yi ñu julli ci diggante Quba ak Madina mooy ajjuma ji ñu jëkk julli ci dine yonte bi war daal di jëm Madina ba mu demee ba jub ko ay jëbër yu bokk ci benn na jaar génn di tëgg di wax ni nahnu jawaarin min banin na jaari ya habaza muhammadun min jaari ya habaza muhammadun min jaari noonu la yonte bi sax na fukki at ci Madina fukki at yooyu at mu ci ne ak xew-xew dafa am noonu la ko borom barsan ji tënke at mi mu jëkk mi ci la yonente bi tabax jàkk ja defar ci këram ci at mu jëkk moom yi ci lañ faratal jihaad ci at moom yi yonente bi yónni na ci ay kuréel ngir ñu xeexi buñ ne sariya mooy mbooloo mu yonente bi yebal te demut buñ ne xaswa mooy mbooloo moo xam ni yonente bi da leen arme boo xam ne yonente bi daf ci ànd bi ñuy dem kon def na lu mat ñaar fukki xaswa ak juróom saraya yi mat na ñeent fukk ak nangam yonte bi foofu da doon yebale ay saraya ñuy dem te mooy mbooloo muy xaraji ci biir weeru koor ci la yebal Hamza mu doon dogale ji ab jëggub Xuraysin boo xam ni ñu ngi jóge woon Saam wala ñu jóge Màkka jëm Saam mu boole ko ak fanweer ci nit ci muhaajiroon yi loolu ci weeru koor la ci at mu jëkk mi Sawaal ci at mu jëkk moom mooy atum gàddaay gi ci la yonte bi yebal Ubaydatu bnul Xaaris boole ko juróom benn fukki nit ñuy dem ca Bani Rabiix Batnu Rabiix ak mu yebal Saad bnu Abi Waqaas ca Haz ca Xirraan mu boole ko ñaar fukki nit ñuy dogale ji ba tey jëggub Xuraysin foofu ci weer woowu ci la xaswatul Abwaa amee Abwaa nag ab dëkk la bu nekk ci diggante Makka ak Madina ci at moom yi muy at mu njëkk ba tey ci lañ tàmbulee noddal julli yi juróom ci at moom yi ci lañ defee jullik teew muy ñeenti rakka te bu jëkk ñaari rakka la woon ci at moom yi ci la Abdullahi ibnu Salaam jébbulo bokkoon ci boroom xam-xam yahudi at moom wi ci la ñi ca faatu ci ñi toppoon yonente bi Usmaan ibnu Maz'un ci la faatu te muy mbokkam moom nàmpaaleeloon ñu denc ko ca Baqiya ci at moom ci la As'ad ibnu Zarara ga faatu ci Bani Najjaar la bokk ci at moomu ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallama jullee ku ñuy wax Barra gannaaw bu mu faatoo ba mu mat weer mu jullee ko julleeg néew ci at moomu ci la yonente bi boole diggante muhaajiroon yi ak lansaar yi kenn ku ci ne mu boole ko kenn ne ko na doon sa mbokk na ngeen bokk lépp atum ñaareel mi ci lañ soppi xibla mu jóge ci wàllu baytul maqdis gañ daal jublu jëm ci Kaaba ga
gannaaw bu ñu jullee fukki weer ak juróom benn di jëm ca baytul maqdis la yàlla wëlbati xiblab jullit yi mu jëm ci kaaba gi ci at moom yi muy atum ñaareel moom yi ci lañ farataal koor ci lañ farataal asaka ci la xare badar bu mag bi am ci lañ asakaal muurum koor ci la yonente bi jullee ñaari julli iid muy korite ak tabaski ñaari ko yu mag mel ni mu yéene ci boppam mu ci des mu yéene ko aw xeetam ci at moom yi muy atum ñaareel mi ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaxasoo ak soxnaam su suñuy wax Aïcha fekk dañ ko mooy muy gën a ko tuuti ci atum ñaareel moom ci gàddaay gi ci la tàbbee ci néegam ci at moom yi ci la Ruqayya doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma faatu at moom yi ci la xaswatu Buwaat am ak Zil Ushayra ak Bani Qaynuqa ak xaswatu Sawiq ci at moom yi ci lañ may soxna Fatima ci lañ ko may Sayyidna Ali radiyallahu anhu lépp ay xew-xew la yu am ci atum ñaareel mi atum ñetteel mi ci gàddaay gi at moomu ci la Xasan ibnu Ali juddu at moomu ci la xaswatu Uhud amee xaswatu Hamraul Asad ci la amee xaswatul Ghatafan ci la amee أعوذ بالله من الشيطان الرجيم kon ci atum ñetteel mi ci lañ nekkoon ma wax ni at moom yi ci la Xasan ibnu Ali juddu ci la xaswatu Uhud amee ci la Hamraul Asad amee Ghatafaan ci lañ araamal sàngara ci la yonente bi dencee soxnaam suñu wax Xafsa ak Zeynab bintu Xusayma al-Hilaliya ci la may Usmaan Ummu Kalsoom ginnaaw bu Ruqayya faatu atum ñeenteel mi ci at moomu ci la xaswatu Bani Nadir amee ak Zaatu Riqa ci la amee xaswatu Badr al uxra ci la amee al axira ci la amee ci la Zeynab al Hilaliya soxna si yonente bi suusu faatu ci at moomu ci la yonente bi denc Ummu Salama at moomu ci la aayatu tayammum wàcce ak jamit ñaari yahuud yi njaaloo woon ci lañ wàññee julli tukki at moomu ci la Xuseynu ibnu Ali yi juddu kon mel na ni Xasan mi ngi judd ci atum ñetteel mi waaye ci atum ñeenteel mi ci la Xuseynu juddu atum juróomeel mi ci la xaswat dawmul jandal am xaswat Muraysiya alxandaq Bani Qurayza ci at moom mi ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam denc Zeynab bintu Jahs ak Juwayriya bintul Xaaris ak ku ñuy wax Rayxaana at moom ci la ayatul xijaab wàcce ak yeneen xew-xew atum juróom benneel bi ci la xaswatu Bani Lihyaan amee ci la xaswatul Gaaba amee xaswatul Xudaybiya ci la amee ci la jullit yi nekke woon junni ak ñeenti téeméer jaayante ak yonente bi ca ron garab ga bayaatul ridwaan atum juróom-ñaareel mi ci la xaswatu Xaybar amee ci la Xaalid ibnu Walid jablu Usmaan ibnu Talha ci la jablu ak Amr ibnu al-Aas ak Abu Hurayra ak Imraan ibnu Husayn ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam denc Maymuna bintul Xaaris ak Safiya bintu Xuyay ak Ummu Habiba bintu Abi Sufyaan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم at moomu ci la ko
baxlaam bi ñu wax dul dikkale ci la ci jot ak maariyatul xibtiya at moom ci la yónnee ci buur yi ci la jëlee tampon lettre yi muy bind ci lañu araamal mbaami kër yi ci la xumratul qadaa amee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam booba mi ngi ànd ak ñaari junniy nit jële ci madina juróom benn fukki gileem loj leen sax ci màkk ñetti fan dal di dellu atum juróom-ñetteel mi ci la fatxu màkk amee xaswatu xunayn ak taif ci la yonente bi jële wute ab mimbar di ci xutba te bu lu jiit loolu mi ngi daan xutba rek ci wetu ak tàndarma ci jàkk ji bañ liggéeyal ko mimbar boobu ci at moomu ci la Sawda may bisam Aïcha ci la Ibrahima ibnu Nabi judo at moomu ci la doom ji ñuy wax Zeynab faatu ak yeneen xew-xew atum juróom-ñeenteel mi at moomu ci la Aboubacar aj ànd ak nit ñi ànd ak ñetti téeméeri nit waaye ak juróom ak lu mat ñaar fukki giléem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la digale aliyun mu jàng suratu baraa ci jamonoy aj ak it digal ko it ni ko na déclaré ni bu kenn raflee ci diwal kaaba gi ginnaaw si tayit ginnaaw at mii it bu fi benn yéefar aj seeti ci at moomu ci la xaswat Tabuk amee ci lañ màbbu masjidu Dirar ci la délégation yi fàq di ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toftaloo ci la Najaasi yi faatoo yonente bi jullee ko ci la doomam ju ñuy wax Ummu Kalsum faatoo atum fukkeel mi ci la xaajatul wadaa amee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge Madina bisu alxames ci weeru sul qiada ànd ak ñeent fukki junni nit mbaa juróom-ñaar fukk mbaa sax téeméeri junni ay nettali yu wuute la mu taxaw arafaat ci bisu aljumaa ci bis boobu ci la aaya bi wàcce al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan yonente bi ajut yenn aj gudul googu waaye jëkk nubuwa gi ajoon na ay xaj waaye aj gim aj ci islam daal mooy xaj googi képp lu ma sa aj ci islam jëkk nubuwa gi nag ajoon na ginnaaw bu mu gàddaay it umra na ñeenti umratul qada ak benn umra goo xam ne mi ngi ko armale ci Ji'irraana ak umra goo xam ne moo ko ajam googu ñoo ànd ak umratul Hudaybiya ci at moomu ci la Jarir al-Bajali yi jëblu ci la doom ji ñuy wax Ibrahima faatu ci Minan wala jëkk faatu Ibrahima ñetti fan ci la saar wi wàcc mooy iza jaa nasrullah bi yonte bi dellu Madina nag ci la desitu sil xijja ak muharram ak safar bisu àllarba ji mujj ci weeru safar te ñu di ko wax fii àllarbay kare ci la ko tawat ji daaneel alayhi salaatu wasalaam muy aw métit sibru ak bopp bi metti dikkal ko mu junj gu leer ci xilaaf ak Aboubacar radiallahu anhu ngir dafa digle ni na jiite julli noonu Aboubacar kon jiite na leen fukki julli ak ñeent soxna yi it digal yonente bi mujj ni ko seetal ni ko mën ngaa toog ni ko Aïcha ñu di la fa ragale ngir mel na ne foofu la gënoon a taamu mu tàbbi ni ko Aïcha bisu altine ñu ngi faatu it bisu altine bi bis bi dellusee une semaine la fa am bi bis bi dellusee mu faatu ci yor altine comme waxtu wam dugg si woon Madina bi muy gàddaay waxtu woowu ci la wujji boroom sallallahu alayhi wa sallam muy bisu altine di fukki fan ak ñaar ci weer rabiul awal di atum fukk ak benn ci gàddaay gi ñu denc ko bisu àllarba mu mel ni diir tawat ji mi ngi toll ci fukki fan ak ñett mu am ci ay at juróom benn fukk ak ñett ña ko doon waajal mooy Aliyu ibnu Abi Talib ak al Fadl ak ibnu Abbas ak Usama ibnu Zayd ndox mi Usaama moo leen doon jot ndox mi Shaqran ak al Abbas taxaw ñu sànge ko ñetti mbalaan yu weex moo xam ni mbubb amu ca tubay bokku ca kaala bokku ca ñu jullee ko kenn par kenn ku ñëw rek jullee daal dem sa yoon ñu denc ko ci béréb bi ñu ko daan lalal ginnaaw buñ gasee bàmmeel it dañ ko lalal benn mbalaan bu xonq bu mu daan yor bu mu daan muuroo di ko sàngoo
moom moo digle woon ni nañ ko laltaayal denca teg ko ci kawam denc ko noonu lañ teg ci kaw juróom-ñaari birig sallallahu alayhi wa sallam loolu kon moom la Barsan nett li ci jaar-jaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu noppee nag mu andi jikko yonente bi mun yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gënoon a mat ci nit ñi ci bind ak ci jikko ndax jëmmu ju set wecc mat sëkk ak melo yu kawe ndax dafa doon ko digg doomu ab taxawaay gàttul guddul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xeesul ñuul dafa nekkoon ku xeesaay bu jaxatoo ak bu xonqaay yonente bi ko waa yaatu woon ay bët la yonente bi dafa meloon ni ku tusngalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku gudd ay mbari bët la yonente bi ñaari yéen yu sew la yor yonente bi dafa amoon lu mel ni sàkkal yàlla ba ñuy dafa sole yonente bi ku yaatu woon gimiñ la rafet la ko yonente bi dafa yaatu ab jë doon ku rattax ay lex yonente bi boo bakkan bi dafa mel ni lu mel ni ay mandarga moo ci nekk yonente bi doon ku rafet sukk bakkan doon ku munnóoral bakkan yonente bi ku soree la diggante ñaari mbagg yonente bi ku tàlli tenq la yonente bi ku rëy ay ab yax rëy ay yax karadis bu ñu ko waxee mooy boppi yax yi yonente bi ku néew ndawalu testan la yàpp testan yonente bi ku fatt ab sikkim loolu doonoon ku rëy bopp yonente bi kawar gi dafa ñëw ba toll ci catul nopp bi fii nga xam ne fi lañuy takk ab jaaro foofu la kawar gi agsi woon yonente bi diggante ñaari ndoddam xaatamu nuboo di ca nekk yonente bi ak leer moo ko matal sëkk yonente bi aw ñaqam day mel ni wursu loolu yonente bi aw ñaqam mu gën a teey misk yonente bi buy dox bu dëgër lay dox bu mel ni dafay wàcce ci aw tund yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma saan saafaanteeg nit day saafaanteeg loxoom jox ko itte ju mat sëkk yonente bi ku mas a saafanteel xet gu neex ki mu daan xeeñ sa bis bépp xet googu da foo jaar mu xeeñ nit ñi yonente bi sax masaan yëkkat loxoom teg ko ci bopp xale dees na ko xàmmee ci biir xale yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ka ko doon melal dafa wax ni mësumaa gis jëkk ma koy gis mësumaa gis ginnaaw bu ma ko gisee ku mel ni moom yonente bi jikko yi mu jikkoo woon dafa nekkoon ku bari kersa nekkoon ku toroxlu yonente bi ba ci dalli boppam moo ko daan daax yonente bi di daan ñawal boppam boobu di ko dab daax yonente bi moo daan rattal boppam ab gàtt yonente bi da daan dox ànd ak ay waa këram ci liggéey yi ñuy liggéey yonente bi dañ koy fekk muy bale dañ ko fekk mu jàppale ñuy dëgg ndawal dañ ko fekk muy dëbbu yonente bi lu ne rek di ko daan def di ko ànd ak njabootu boppam googu muy jigéeni boppam yonente bi di ko bëggoon way ñàkk yi la fuqaraa yi ak masaakin yi di toog ak ñoom yonente bi ñooñu ku ci masaan tawat dalay seeti yonente bi ku ci masaan wopp mu seeti la ku ci masaan faatu mu topp la yonente bi du xeeb mukk ak faqiir yonente bi ngant lu nit am def ko koy nangul yonente bi mës sa jaakaarlu nit mukk wax ko lu ko naqari yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day dox ànd ak jigéen ji ñàkk di ànd akub jaam te du ragal ab buur yonente bi saa bu mere yàlla ko merloo yonente bi saa bu gërëmee rek lu yàlla gërëm moo tax muy gërëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mas na ànd ak àndoom da leen di jiital topp seen ginnaaw di wax ni bàyyi leen sama ginnaaw ak malaayika yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana war gileem daana war fas di war baxla di war mbaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana takk diiram ngirub xiif ay doj la ci daan takk ngirub xiif te fekk ne booba jox nañ ko sax cay bi maa nga seen suuf yépp jox nañ ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doj yi sàkku nañu ci moom mu soppi leen or mu gàntal yonente bi ku néewoon ay neen la kum masaan dajeel moo lay jëkka nuyu yonente bi daan guddal ak julleem di gàttal xutbay ajuma yi yonente bi ni mu fonkee faqiir gi noonu la fonkee borom teraanga yi da leen di teral jox leen seen wàccuwaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day kaf waaye biir kaf gi nag du ci wax loolu dëgg gu yàlla gërëm foofu yi la siira Barsan jeexe li des ca téere ba nag ak ñaan la ak ko toroxlu ak ko sàkku ndimbalul yàlla kon ci dërsi bii di ñëw incha allah danañ ci leeral sëriñ bi
ak yonente bi sëriñ bi ak jës bu Mawahibou Moukhaddimat ak ni mu lëkkaloo ak barsan bi ñu doon jàng di leen wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.